يا خادم المختار لا تنس صوبه فمن ينسهم فالمدح مدح المختار يا خادم المختار لا تنس صوبه فمن ينسح فالمدح مدح المختار أبو بكر صديق صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خار أنبع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides ku gis jotaay bi nag xam ne ñu ngi waajal bisub sant Cheikh Serigne Touba yi ki koy amal di Serigne Mamour Touré ginnaaw bi mu ci amee ndigalul Serigne Mountakha Mbacké hafizahullahu wa raha ci kilifteefu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké ibnu Serigne Cheikh Astou Fall ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikàlla ci ndigalul Serigne Bassirou Touré xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré ci kilifteefu Alaaji Serigne Nis Touré jëwriñu kër Serigne Dame Touré Serigne Mamour Touré moo leen di yégal bisub sant Cheikh Serigne Touba yi ñuy amal mu war a doon le 16 mai war a yemook ci weeru wolof ñaar fan ak juróom. bis bi nag Serigne Mamour Touré tudde ko waa kër Cheikh Ibrahima Fall dara jaale ko kër Serigne Manoumbe Xabban ki fi teewal kër Serigne Manoumbe di Serigne Ousmane Mbacké ibnu Serigne Mamour Mbacké Dendey ki fi teewal waa kër Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Omar Seck général alalu Cheikh Ibrahima Fall. bis ba nag mu ci amal ay invité d'honneur di waa kër njabootu Cheikh Ibrahima Fall Tilala ak waa kër Serigne Makhtar Diop Cumb. loolu moo waral kaddu yi nii la war a tëddee dinañ jox Serigne Ousmane Mbacké mi fi teewal njabootu Serigne Manoumbe mu wax ci seen kaddu bu noppee ñu jox Serigne Omar Seck général alalu Cheikh Ibra mu wax ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. bu noppee ñu jox Serigne Mbacké Fall mi nga xam ne moo fi teewal daayira Touba Li Abdin bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Serigne Touba yi su noppee dinañ jox Serigne Abdou Samad Touré borom baax mu wax ci kaddu kër Cheikh Aliou Touré barikàlla jotalaale kaddu yi Serigne Mamour Touré mi nga xam ne mooy def bis bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokku jullit yi mbokku taalib yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci turu Serigne Ibrahima Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Manoumbe Mbacké waaye ci turu jëwrinam Serigne Cheikh Bintu Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu Serigne Ibrahima mi xalifab Cheikh Manoumbe mu digal ñu ñëw teewal Serigne Ibrahim teewal njabootuk Serigne Manoumbe gépp ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne Serigne Mamour Touré baaxoo na ko amal di ci sant seex yi nga xam ne mooy seex yi Serigne Touba yi di ko def at mu jot te ren mu tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lampu waaye mu darajaale ko Serigne Ahmadou Ndumbe Mbacké Serigne bi jox ñu ndigal ñu ñëw teewal ko di sant ak nuyu mboolem njabootuk Serigne Aliou Touré gépp waaye di ci jiital xalifa bi muy Serigne Ibrahima Touré Serigne bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziyaare Sëriñ Mamor sëriñ bi nee na am nag mbégte ak cant ci turam ak ci turu mbooleem njabootuk sëriñ Manoumbe ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne yaa ngi ko tudde xaritub Cheikh Manoumbe ba ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon leen muy Cheikh Ibrahima Fall Lampu waaye darajaale ko sëriñ Manoumbe muy lu rëy ci ñoom sëriñ bi di ci woo mbooleem njabootuk sëriñ Manoumbe gépp muy taalibe yi ak képp ko aju ci kër sëriñ Manoumbe sëriñ bi ne na nga xam ne bis bii sa bis la nañu ci jàpp ànd teew ji loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi yabaloon nañu ñu war koo indi di ko jottali mboolem njabootuk sëriñ Aliou Touré di ko teg ci sa loxo sëriñ Mamor cant gi ak cantuk mboolem njabootuk sëriñ Manoumbe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. barkib Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba nu nuyoo Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba naa lim naa liggéey ko maam ju baax jamono def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp noonu la ñuy nuyoo ak siyaar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda
di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ba naal yim naa liggéey ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp. ci noonu lañuy siyaare mbooleem ku toog ci jotaay bi di jiital sëñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ñu toog di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mamor Touré mu àggaleel ko ci moom ak mbooleem ko ne si jotaay bi. ñuy wax ci kàddu Serigne Amdi Fall maam Serigne Modou Fall Mbenda xalif général de Baye Fall ci bis bi nga xam ne sëñ Mamor daana ko amal baaxoo ko amal tey ren nag mu tudde ko Cheikh Ibrahima Fall dara jaare ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan xaritam ba. sëñ Mamor nag bi waxtu wi jege see mu ñëw ci Serigne bi wax ko mooy bis boobu mu baaxoo defal di ci sant Cheikh yi Serigne Touba yi ren mu tudde ko Cheikh Ibra sëñ bi nag am ci mbégte lool. ba tax tey mu yabal ñu fi xamal nañ ko bokk ak moom te ànd ak moom te waajle ko lam ca amee ak cant nag nee na kan ka booleel di Sëñ Ahmadou Ndoumbé Xabaan di xaritu Cheikh Fall bu mag boobu nee na loola mi ngi ciy wane ak mbégteem ba tax na mi ngi ciy woo mbooleem kër bundi këri Cheikh Fall yëpp la ko dala ca kër Ngunde suñ Saliou Fall daal xafoor ba kër Sëñ Moustapha Fall ba kër maam Saliou Fall mi caatum Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem Cheikh yëpp nee na mi ngi leen di woo ci bis boobu tombeek fukki fan ak juróom benn ci weeru kor yi mi ngi ciy woo mbooleem Baye Fall yëpp fii ci Daari Kamil nee nag na ñëpp maase ànd koog moom te xam ne bis boobu bisam la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli yi jàkkaarloo noonu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di yëkkati ay kàddu ci turu daayira Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu di kuréel gi nga xam ne moo dajale mboolem sëti mag ñi àndoona Cheikhul Xadim Xadimu Rasul muy sëti seex yi Serigne Touba yi ci njiital Serigne Ahmadou Diaw Mansour ak Serigne Abdoul Khadir Cissé ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel googu ñu teew fi ngir jottali ay kàddu mu jëm ci bis bi nga xam ni bisub lislaam la bisub yoonu murid la te njabootu Cheikh Alioune Touré barikal la ci taxawaayu Serigne Mamo Touré di ko amal at mu nekk fii ci Touba Sorora ci ginnaaw kër Cheikh Abdoul Khadir ci yoonu Baqiya mu jàpp ko talaata le 16 mai 2023 dëppoo ak ñaar fan ak juróom ci weeru kori bis boobu nag Serigne Mamo Touré di ko amal di ko defal mboolem mag ñi nga xam ni dañoo jaayante woon ak Serigne bi Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ba tax na daayira bii nga xam ni moo dajale mboolem sëti mag ñooñu te mu soso woon ci ndigalal Cheikh Saliou Mbacké ci 2006 ci turu mboolem sëti seexi Serigne Touba yëpp noo am mbégte di leen woo ci bis bi nga xam ni dañ koy defal mboolem mag ñi te ku ne xam na ni bi Serigne bi taxawalee yoonu murit ca Mbacké Kajoor mboolem cheikh yi jaayante woon ak moom ca 1883 ca Mbacké Kajoor jaar ca Mbacké Bawol ba ni mu ñëwee Darou Salaam Touba ba ni mu fi jógee dem Mbacké Bari Jolof ba fi mu jaar ba dem Ndar ba dem ci géej gi ba ña ko fekk sax jaayanteeg moom ba ni mu dellu si waatee mboolem seex yi nga xam ne fekk nañ ko diggante Sannoosi ba ni mu wàccee Darou Salaam ak Daarul Mannaan ba ni mu génnaatee ci réew mi dem gànnaar ci réewi gànnaar ya diggante Sarsar ak Xumaag ak Jaraariya ak mboolem seex yi nga xam ni bi sëriñ bi jógee gànnaar fekk nañ ko ci yeen Jolof diggante Daarul Xudduus ak Daarul Rahman Jolof ba ni mu ñëwee Njaari 1912 ba 1927 fukki at ak juróom yooyu mboolem mag ñi nga xam ne jaayante ñoo moom mu gërëm leen tofal leen mbooloo mboolem diggante soos muy 1883 ba 1927 képp koo xamante ni jaayante nga fi Serigne Touba gërëm la tofal la mbooloo bis boobu ñoom lañ koy defal kon nag Serigne Mamo Touré mi ngi xam le ni kon mboolem diggante étape yooyu nga xam ne ci dunduk Serigne bi la mag mu fi jaayanteeg Serigne ba Serigne bi gërëm la rek bis bi sa bis la muy bisu fàttaliku leen seen jikko ju rafet ak seen jaar-jaar ya ak seen digganteeg Serigne Touba ba tax na kon ci turu daayira Touba li abdin muridin saadixin ci turu Serigne Ahmadou Diaw Mansour mi ngi soññ mboolem membre yëpp waaye di soññ mboolem kër yi nga xam ni ñoo bokk ci kuréel gi ndax Serigne Mamor bi day kenn ci kuréel googu représenté fa lool njabootu Cheikh Aliou Touré nekkal leen fa nekkit wu rafet kon nag bis bii ginnaaw moo koy taxawal nañ jàpp ni mboolem waa daayira Touba li abdin ñoo koy taxawal kon nag ñi ngi ci woo ñëpp di ci soññ ñëpp rawatina nag ci njàngum alquranul karim ndax lu ko ci yitteel la lu ko ci ñor la lool kon mi ngi soññ mboolem daari alquran yëpp rawatina këri seex yi nga xam ne am nañ ay daara te daa mel ni kër yëpp ko am lépp lu waay man ci alquranul karim mu jàng ko def ko ay lim te jotli ko lim ba te haddiyal ko Serigne Touba Khadim Rasoul waaye haddiyal ko mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba kon nag dafa mel ni buñ ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine dara jaale ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké kon seex Serigne Touba yëpp tudd nañ leen ko ndax ñoom ñooy seex si ñooy ñoom benn lañu kon nag nañ jàpp ni bis bi daal képp koo xamante ni nii Sëñ Touba dafa gërëm sa maam jàppal ne bis bi sa bis la
bis bi sa bis la lépp loo xamante ni war nga ko ca taxawee rek ñi ngi la ci soñ bu baax. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yu ñu seetaan ci biir réew ak bitim réew noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci turu sunu mag sunu kilifa Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf ci kàddu njabootuk Cheikh Aliou Touré barikalla gi yëpp. jotaay bi nag ku ne xam na li ko waral ci képp koo xam ne daa nga ko topp at mu jot muy bis bi nga xam ne Serigne Mamor da ciy màggal mag ñi àndoon ak Serigne Touba te ñu den li wooyee seexi Serigne Touba yi. yàlla dogal Serigne Mamor waxtaan ci ak ay kilifaam ñu jox ko ci ndigal ginnaaw bu mu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba waaye am ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla am ci ndigalul kilifaam di buntam ci Serigne Touba Serigne Modou Abdoulahi Mbacké moom Serigne Cheikh Astou Fall waaye am ci ndigalul Serigne Bassirou Touré xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré waaye ànd koog jëwriñu kër gi it di Alhaaji Nis Touré xalifa Serigne Chouaïbou Touré mi jëwriñu kër Serigne Dame Abdourahmane. ren nag bis bi Serigne Mamor tudde ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye darajaal ko sunu maam Serigne Mandoumbe Mbacké Xabban. bis bi nag war a doon talaata le 16 mai muy fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai incha allah fii ci Touba mosquée kër Serigne Dame Abdourahmane ci ginnaaw ko Serigne Abdou Khadir gi ci jumaa ji. bis bi nag Serigne Mamor bis la boo xam ne it bu ko taxawalee day mel ni li Serigne Touba doon wax ne lu waaye du nuru daa fekk mu doon ko ndax Cheikh Aliou Touré barikàlla mi maamam Serigne Touba bi mu ñibbisee ci géej gi wala njëkk géej gi moo ko joxoon digal ne ko man kat damaa jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam du ma tudde kenn ku dul moom mu bëggoon nag mag ñi nga xam ne dama ànd ak ñoom te ma gërëm leen ñu laq sama gërëm te ma tasaare leen ci biir réew mi ci gox yu fasantikoo nga tuddeel ma leen ay doom. loolu moo waral Cheikh Aliou Touré barikàlla Serigne Mandoumbe mii tey tudde na ko doom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mii it tudde na ko doom te kim ko tudde sax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tuddal boppam. waaw yu baree it am ci yoo xam ne buñ ko waxee du xaj ci appel bi waaye li am solo rek mooy Serigne Mamor lim def day mel ni la Cheikh Aliou la Serigne Touba junjoon Cheikh Aliou Touré barikàlla mu tegoon ca tànkam moom la ñëw rek wéyal ko muy bu demee ba taxawalaat bis boo xam ne lu ñëpp bokk la mu jiitu ca ba noppi woote ñu ko bokk ñëpp. bis bu muy màggal seexi Serigne Touba yi kon képp koo xam ne rek Serigne Touba moo seexal sa maam. foo man di nekk rek na nga xam ne sëñ Mamor yow la jiital ci woote bi ndax bis bi képp koo xam ne sëñ Touba seexal sa maam rek na nga xam ne seqoo ko kenn kon nag ñoo ngi ci woo seexi Serigne Touba yëpp ki sëñ Touba njëkk a seexal ba ci ki sëñ Touba mujj a seexal bayiwut kenn mi ngi ci woo nag njabootuk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom la ko tuddee Serigne Omar Seck général alali maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ci turu Serigne am na Modou Mbenda di ay kàddu yu rafet waaye dégg ngeen it wooteeb Serigne Ousmane Mbacké mi fi teewal waa kër Serigne Mandoumbe Xabgan gi yëpp waaye dégg ngeen it wooteeb Serigne Mbacké Fall mi fi teewal daayira Touba li Habdin Mouridine nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti seexi Serigne Touba yëpp kon woote bi Serigne Mamor nee na bayut kenn bayut fenn bayut ñenn waaye mi ngi woo nag mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Cheikh Aliou Touré barikalla la ko dalee ca fédération Cheikh Aliou Touré barikalla bi nga xam ne moo takkee mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla gépp waaye nee na mi ngi ci woo it daayira sëti Cheikh Aliou Touré barikalla yi nga xam ne moom mii yàlla dogal na mu bokk ci jiwrin yi coordonné liggéey boobu nee na it mi ngi ci woo daayira kennal Serigne Touba Serigne Khadim Touré kennal Serigne Touba jiite ko di rakkam waaye mi ngi ci woo it daayira waa ahlu barikalla ci njiital Mandak Fall di ci woo daayira xidmatul xadim boo xam ne kër Serigne Dame Abdourahmane Touré di ci woo daayira yi aju ci kër Serigne Dame Abdourahmane Touré gi yëpp di woo daayira yi nga xam ne nag ñoo aju ci borom Touba jërëjëf muy daayira borom Touba jërëjëf yi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp bi moom mii fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi ngi leen di woo daayira soppee Serigne Fallou yi nekk Thiès ak Mbour bayiwut kenn mbooleem koo xam ne tudduñu ko rek Serigne Mamor moom la jiital ci woote bi képp koo xam ne tudduñu saw turit na nga xam ne yow lañ jiital ci woote bi waaye Serigne bi daal mi ngi xam le ne bayiwut kenn bayiwut fenn bayiwut ñenn ndax Cheikh Aliou Touré barikalla kat lépp loo xam ne mbiram lu laal ci mbiram la mbirum ñëpp la
ndax Cheikh Aliou léppam dafa doonoon xettali mi ndeefi àddina ak alaxira roye woon ko ci sangam ba Cheikhul Khadim moo waraloon mu ne Sëñ Tuubaa barikàlla Mbakke joxal ndaw ñëpp mag ñi doyal nañ mag ñëpp àjjana yàkkamti na leen waaye ndaw ñëpp barke yàkkamti na leen. am na bisit Sëñ Tuubaa woolu ko ci njaareem joxoon ko ab néeg ne ko boo fa duggee de sama borom xamal na ma ne loo fa ñaan dana ko def néeg boobee Cheikh Aliou wax na ne ba mu fa duggee ne fa ba ñu nodd gu njëkk mu génn biñ noddee ñu dugg njëkk def li ñu war a def lépp ba nodd na dugg mujj ba julli ba sëlmal sëriñ bi da ko woolu ba mu ñëwee mu ne ko anoon noo def biig Cheikh Aliou Touré barikàlla dana Sëñ Tuubaa addina de xool naa ñeenti xibla yëpp waaye gisuma fi lu ma jaral ñaan waaye ëllëg yowmal xiyaam gën jëm ñaan naa lu fa góor yàlla di am bu ma ko ëppalee Sëñ Tuubaa ne dënd ba mu yàgg mu ne ko sa borom ne nongul na la ko te ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ko wax ne ko fattaha laka abwaaba jannati samaniyata laa taxluqu ilaa bahra duxoolika anta alin woon maxaka Sëñ Tuubaa ne ko juróom-ñetti buntu àjjana yëpp sa borom ubbil na la ko yàgg ko ànd ak yow ku ànd ak yow man maxaka la Sëñ Tuubaa wax kon nag Cheikh Aliou tàllal na loxoom ngir fas yéene ànd ak ñëpp loolu bu ma ko waxee mooy sëñ Maam Mor Touré borom Touba jërëjëf bis bii da ko tàllal ngir ànd ceeg seexi Sëriñ Tuubaa yi waaye ànd ceeg taalibi Sëriñ Tuubaa yi ak jullit bu mu neex kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bis bi nag mi ngi doon le 16 mai di talaata incha allah fii lay amee ci ginnaaw kër sëñ Abdou Khadir kër sëñ Daam Abdourahmane maamam bis bi nag bu ñu xëyee programme bi ni mu tëddee mooy danañ fi amal njàngum alxuraan bi nag moom sàkku woon na ci mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne rek seeni diggante relation bi yaatu na lool ba mu sañ a wax ak ñoom ñooñu ñëpp wax na ak ñoom ba ñooñu ñëpp seeni daara ña ngi fay jàngale ndax am na ko wax léegi daanaka kër Cheikh boo dem daara alxuraan ak fa kër Cheikh Ibra Fall ak feneen a ci yem ñëpp ay daara alxuraan ndax loolu moo leen samp kon nag sëñ Maam Mor ñoo ñëpp joxoon na leen digal sàkku woon ci daara yi nga xam ne it ñu aju ci kër Cheikh Aliou Touré fuñ mën di nekk ci gox yu fasantikoo yi ñu tàmbali wàcc am kaamil laataa ñuy woor ba léegi ñi ngi jàng ay kaamil xam naa lim biñ soxla jàpp nañ ne sax mën naa ëpp ñetti junniy kaamil yi mi xalaat waaye loolu xëy na bu lépp dajee rek ca baas ba danañ ko mën a leeral kon loolu moo jiitu ci bis bi bu ñu xëyee it loolu la ñu wéyal bu ñu demee waxtu tisbaar nag suñ bokki looyéen yeeg yooyu ñu baaxoo def waxtu woowu muy xeeti xéwloog yooyu danañ ko wéyal bu ñu noppee nag wéyal programme bi ginnaaw timis incha allah la cérémonie officielle bi di am ci teewaayu njabootuk Serigne Mandoumbe ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Serigne Touba gi ak mbooleem taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp nag ak mbooleem njabootu Cheikh Aliou Touré barikàlla gépp ginnaaw cérémonie bi bu jàllee it ci biir cérémonie bi dana fa am waxtaan woo xam ne Serigne Gana Messere Maxtaar moo koy def ci diggante Serigne Touba ak Cheikh si rawate ni ñi mu ko tuddee ñi mu ko dara jaale waaye Serigne Baye Mbacke ñang it dana fa amal waxtaan ci diggante Cheikh Aliou Touré barikàlla mi maamam ak Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bokkoon naa ak ñoom nekk ci kër Serigne Touba ginnaaw loolu bu jàllee it jàngum xasida mi Serigne Khadim Gueye dana ko ànd ak Serigne Khadim Kebe ak mbooleem jànkati xasida yëpp sëñ Maam Mor nee na mi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa sawbahu faman yansahum fal madxul muxattaw